tey dañu woon menuisier Diourbel ak mécanicien yi ñu woo ñaari président association tailleur yi woo président association menuisier yi ak ñi ñu àndal ñu jox leen matériel bu takku bu toll daanaka ci fukki million loolu nag ndimbal la ñuy def ndax xam nga Diourbel dafa xaw a néew doole ci koom-koom amul ay usine daanaka usines yu am solo amu fi amul ay société de service BTP wala leneen lu am doole. Cheikh Sylla laa tudd. dëkk kër gu mag nekk président regroupement menuisier bu waa Diourbel. ñu ngi lay nuyu bu baax di la jaare di rafetlu it liggéey bii nga xam ne yàlla dogal na def nga ko. xëy na tey laa am chance nekk ci di doog a fekki comme cérémonie bu mel nii comme ak yow mais vraiment maa ngi koy rafetlu bu baax di gërëm it gars yi nga xam ne ñoom laa ko bokkal ñu lay sant di la gërëm ci taxawaay bi ndax mbir la moo xamante ni ñëwee na it ci waxtu wi ñu ko bëggee ñun parce que ku xam secteur menuisier ak Diourbel dëkk bi ni mu demee xam ne vraiment néew nañ doole ci lu bari ndax xëy na li ko andi mooy koom-koomu dëkk bi ni muy doxee gaawut lool ba tax na bu fekkee yàlla dogal na nga ñëw ak maanaam defal nañu lu mel nii dig ñu lanee nit kon daal vraiment amuñu dara lu ñuy def lu di la sant di la ñaanal it suñ borom gën laa kàttanal ba yaakaar ji nga am ci ñun pour dimbale ñu ndam liñ ci bëgg suñ borom defal la ko ni ma koy ñaanale suñ bopp ñu am ndam loole ni laa koy ñaanale sama mbokki tailleur yi nga xam ne ñoom lañ ko bokkal ak mécanicien ak ñi nga xam ne ñoom moo ko def ñëpp liñ ci jublu daal pour ñu man cee dimbali ñu ngi la ciy ñaanal nga am ci ànd ceeg fayu yàlla di la ñaanal it maanaam ndam liñ ci bëgg ñu am ko suñ borom defal la ko ba bu ëllëgee fu mën a taxawit ne vraiment biñ tollee fii yow yaa ñu jàppale woon ci lii kon daal vraiment ñu ngi lay sant bu baax jërëjëf. liñ fa xam ci Diourbel ci koom-koom mooy commerçant yi mooy artisan mécanicien menuisier tailleur et cetera loolu moo tax depuis daaw ñu commencé di jàppale bu baax menuisier mécanicien tailleur mais aussi maraîchers yi nga xam ne dañuy bay noor équiper seen teen yi pompe solaire pour seen mbay gën a gaaw mais aussi seen mbay gën a yaatu gën a baax. Modou Diop ñu gën maa xam ci Diop président wu FENAF mooy fédération nationale des professionnels de l'habillement donc boo ñu woowatee dañuy jox benn matériel boo ñuy offrir dama naan defal nga ko waa Diourbel yëpp muy tailleur mënuñ ko dul tailleur parce que dama naan Diourbel amul xanaa amul kër gu amul tailleur bu néew na donc kon tailleur boo ko joxee matériel bi damaa jox nga ko waa Diourbel yëpp quoi comme ni ko suma mbokku menuisier bi waxee ak pour man c'est une première maa ngi bëgg a yàgg Diourbel quand même liggéey naa fi ñu bëri mais ça c'est une première pour man bokk man en tant que président man maay président FENAF mooy fédération nationale des professionnels de l'habillement mais pour man dama c'est une première du en tant que président du en tant que aussi membre bu simple bu nekk ci kuréel yi donc foo doon na ci jaajëf bu baax a baax à mon nom ci turu artisan yëpp to dama naan man ci li ma gëm man dama naan artisan boo koy dimbali du xaalis parce que du xaalis mais matériel surtout lañ gën a soxla matériel bu mel nii wala bu nekkoon xaalis aussi nañ ko jaaral ci formation mais nag pas bi nga def man lu ma yitteel la trop parce que balaa ngaa mën a liggéey am matériel donc boo ñu joxee matériel bi dama naan kon sas nga ñu lan moo ci des mooy liggéey waaw te comme ni ko kii waxee nag xëy na première phase la te ne nga am na deuxième am na troisième incha allah rabbi loolu bu ko yàlla indilee vraiment dinañu mettre dans de bonnes très bonnes conditions waaw dama naan ku amul matériel nit ku amul matériel doo liggéey avant tout amal matériel avec une bonne formation yàlla loolu mën naa def nga kii donc yàlla nag bi sa xel demee ci ne doo ñu offrir dara dul ay matériel man bi ma ko waxee vraiment dama ci sant lool donc daal xëy na bañ a guddal xamal ne ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax bëri naa man yow war nga xam ne maa ngi bëgg a yàgg Diourbel liggéey nañ un peu partout mais lii c'est une première bu fekkee am na keneen ku ci mos a am aussi man de mosul jaar suma loxo waaw donc président dina ci jaajëf bu baax a baax. présentation waaw fii nekkoon conseil régional la doon wax yaa xaw ma combien d'années mu ngi conseil départemental mais lu mel ni c'est une première pour man donc du ma def lu ci sant bu baax a baax xëy na mën nga ko tudd une obligation xëy na ci seen damay moo tax may utiliser turu xëy na am nga ay pàcc donc boo demee dem boo dugal ñu duñ def lu ñu sant la am na sama benn frère dafa naan
nit ñi nga xam ne bu ko defuloon amoo sañ-sañu xarab donc bu la ko defalee aussi amal ngoru ne ko jërëjëf président yëgal ne naw nañ ko lool nekkul lu mu xeeb dañ ko naw lool xam ne vraiment une fois encore ñu ngi ciy jaajëfal bu baax a baax daje naa fi aussi ak sumay rak baax ma ñëpp sama njaboot la comme ni ma la waxoon dama njaboot la daa moom petit frère Sélé soo amee kàddu bu ci sànni Sélé sànni si kàddu au nom des tailleurs. C'est Sélé Ndiaye, président fédération des tailleurs de Diourbel. Di remercier encore acte bi nga xamante ni ñun dañ ko daan dégg ci ñenn ñi nga xamante ni bokk nañ ci grande organisation professionnelle yi nga xamante ni ñu ngi hors Diourbel fu mel ni Thiès et Dakar et partout au Sénégal parce que am na lu ñu ci xam dañ ko daan dégg rek ci autorités yi nga xamante ni xëy na ñoo nekk foofu noonu kon damay wax ni c'est une première comme ni ko sama doyen waxee ñun boog à mon âge ñu ngi koy door a gis wala ñu ngi koy door a dégg fii nag la ñuy xaar autorité Diourbel yi di la ñaanal président lii liñ ci séntu yaa ngi ko xam yàlla na la yàlla defal lu koy sa njort lépp it nga fekke ko maa ngi wax nag ci turu téer yëpp parce que biñu déggante téléphone wax naa la ko ñun ñëpp benn lañ am lu ñu bëgg nag mënoon a génn dëkk bi mais toog fi di xaar suñu wërsëg parce que buñ ko fi xaarul duñ ko fi gis comme nag ñi ngi fi gis ku mel ni yow boo déggee mën a gis ku mel ni yow c'est une première yow donc nekk loo fi comme autorité nga am initiative bu toll nii def ko c'est à saluer di la wax tamit comme ni lii nga ñu defal bett ñu am loo xamante ni tey def nga ko ci Diourbel njariñ li yàlla na nga ko fekk te tal ko di ñaanaat tamit lu mel nii yàlla na amaat encore parce que ni nga ko waxee y a 4 mois suñ mbokki artisans yi suñ mbokki mécaniciens yi jot nañ ci lu mel nii ñu koy féliciter te boobu xamuñu woon ni sax suñu wàll dina ñëw kon tey buñ ñëwee ñun tailleur yi ñu jot ci lii en l'unanimité ku ñëw ku ñëwul buñ ne tailleur rek tailleur yëpp lañ wax xëy na daan dajut suuf mais lii daal ñu ngi la ci sant président bu baax di la ci féliciter ci lépp loo nga xamante ni def nga ko ci suñ mbokki menuisier yi parce que tailleur ak menuisier mënuñoo ñàkk ànd boo solo ci kër ngay dugg xëy na buntu ya wala lal ya ñoom ñoo koy defar kon boo leen jàppale nga ñëpp en gros daal ñi ngi sant ñëpp ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo fi nekk ak président GIE nga xamante ni tamit ñoom ñoo fi nekk ànd ak président fédération ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaan nit nga teg sa donc loolu mooy liggéeyu conseil départemental depuis quelques années parce que avant loolu 7 années yu njëkk yi li ci gën a bari éducation santé lañ doon def santé def nañu hôpital plus de 200 millions éducation war nañ toll ci léegi plus de 500 millions ci ay classes yuñ tabax ci ay matériel équipement et cetera mais tey daal dama def li ma gën a bëgg après éducation et santé mooy jàppale secteur économique bi pour que vraiment ñu gën a développer te loolu dama ko ànd nag ak sama naataango conseiller départemental yëpp parce que ñoom ñoo voté budget bi te conseiller départemental yooyu parti yëpp ñu ngi ci am na juróom-benn parti yoo xam ni kenn bokku ci ak sama morom bokk nañ ci conseil départemental te xalaat bi ma am ñoom ñëpp a si ànd kon damay profiter gërëm leen sant leen na joxe naa ko ci seen tur